yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof ubbi sa bunt nga jàll awe ko a boori jàll ku réere laajil góor ña nëggoom la mi mu teg ca doqi gaaña laajal ko xam yow boo xamul kuy siidi Ibrahima Fall nga xam ne góor mooy siidi ka jolli leeral yoonu Seexi Bamba la nëbbu woon ne fang moo yor yan ba moo gaaw ci yoonu yàlla moo miin pey ba xolam du jóg diiwaanu yàlla boor ba defar na ay góor ba ñu man ba tukkal bàyyi ci biiram góor ñi moom lañ sukkal day wulli wàllu xol ba xol bay xoole kum yër di xam bi tekki biir lay boole faal ña nga yéeme nga ba yéem ña yéeme turu borom bi say kuréel lay riime si kat turu yàlla ñamoo Baay Faal yi dënub ku ma day fur ci leeru tur yi Baay Faal amul lu mel ni moom te dootu am denc ku xam la mbir mu leer la nañ ko xam Baay Faal mbirum yàlla la faddu na ba wëy la yàlla jaayee janna lañ sax ñoom te wëy Seex Ibra Faal am nga lu rëy yaa xotti yoonu firaafoon aw ci gëm ak yitte njël benn ba tey lu Bàmba ma santaane yow la ko sant yaa ko lor saytaane xalifa Seex Bàmba yi luñ la géeylu bëgg mu sell sa njaboot lañ déglu yaa xàll wi ba fépp sell dalal nga xel yi yaa ñu rof ay jëll Seex Ibra Faal fa nga faloo góor yëggu fa yow fa nga sanc kenn mas ta sanc fa yaa ñu xamal fi mu nekk yaay baabul murid leeral nga taalu bi xamal ñu ak murid yàlla na nga gën di yokk faawu faawu di gën di raw ci suuf si ak ci jaww way naa la man géwél bi Ahmadou Lamine géwélu maam Seex Ibra Faal lañ gën a miin way naa la man géwél bi Ahmadou Lamine géwélu maam Seex Ibra Faal lañ gën a miin Seex Ibra Faal raw na ci Bàmba ñëpp Seex Ibra Faal jiitu na képp képp Seex Ibra Faal raw na ci Bàmba ñëpp Seex Ibra Faal jiitu na képp képp Seex Ibra Faal sang la sang na ñoñam Seex Ibra Faal kënul la day xalak bañam Seex Ibra Faal ku ne la lépp yow la Seex Ibra Faal day fam ngëneel di may la Seex Ibra Faal moo tax ba ñuy gëm Bàmba budul ko nag moom kon ñu réere Bàmba baabul muridiina amoo nuróole naful muridiina amoo ab nawle jógal ku daan day jóg di bàkku bàkkul ngay bàkk sab géwél di daan lay bàkkal ëpp nga faal am xel sa mbir lu làqu la kuy jéem a sikk say ngëneel ku yàqu la sa dang la mun a an na Seex Ibra Faal lay saloo ma mislun xunaa wa fil maal inshaa man yafalu ma yasaa'u man ankara yàlla ko ma yasaa'u siqa muhibbuhu ilal jinaani wa siqa mubqiduhu lin niiraani waylun liman ankara baabullaahi Seex Ibra Faal huwa xalilullaahi sopp ko moo war yàlla ñuy sopp ko lool booleek roy lépp mbiram te di ko xool yàlla ñu sax ci jëf ndigal di daw tere tey sax ci yow ba ñu faatu dem tëri amin ci barke bis bi tey nga jébbalu ñaar fukki fan ci weeru koor nga jébbalu xam naa ne man Lamine damaa war a gërëm sëriñ bu mag bi di ko jébbal yi dërëm xam naa ne man Lamine damaa war a gërëm sëriñ bu mag bi di ko jébbal yi dërëm ak jaaxle war naa denc man ba boobaa ngir maa ngi xëy di dox ci suufu Tuubaa te xëy di dox ci suuf si jomb na ci man ak canta war ak jéem a far lu gën ña gën gisuma jëmmam wante maa ngi gis ku jeex ci moom ne ndox demee ci diw ba far di ñeex gis naa ko mooy ci moom bu wér ma ngooy ci moom ka jox ko léppam laa di jox saabir mu moom alhaaji Mbàkke sey na far ci Bàmba jébbal ko léppam jox ko far xolam ba borom Tuubaa man maa ngi jox la am nuyoo di deele yi bayit da ngay bérax fa yoo amoo morom yàllaa la bér wéetal la nga wéet sa ruq dóor a jóg feeñal la yaa wéete wéete yow de nii nga wéete kenn mës la wéete wéet ga yow lañ féete yaa nëbba nëbba nëbbu nii nga nëbboo kenn dootu nëbbe noona yow lañ nëbboo yaa baax xadim yaa maye baaxi yaa waral ku baax di baax le baaxi yaa ko taaral yaa sëpp saw sàll ca géej ya naanal sa bopp naan ba man ni Bàmba boosul boobu sa garab di sànni say ceeñeeri leer yi di wër duy nga xolub sëñ jéeri boobu sa barab di sànni say ceeñeeri leer yi di wër duy nga xolub sëñ jéeri di kenn fii di kenn fee doon ko fële di benn buur bu kenn xamul fuñ ko fale borom Tuubaa tëj nga xeli malaaka tëj xeli jinne daan loo Muusaa Ka yaa ne ko Muusaa nànk njàmme yuuxu nga ray dënam leeri xikam ya jooxu muy tuuru ay bayit di way lay bàkkal ay xeeti daaj yu kenn mësta fental yaa sell daam sax sellal tër yi ña la daroon bañ daanu jox la mbir yi malaaka jox na lay mbiram ak jinne ak yenente ak ka woon fañ yenne sëriñ Isaa jenn ko sopp Bàmba ba see ci moom ba Bàmba yen ko yen ba sang bi bàjj bi borom ji duniyaa lu baax fi yaa ko moom bi xayri sun yaa njariñ li sàmm bi borom bis penc yaa koy musal ku miim na laaj sëñ bàññi Bàmba ko yer ba xëy ko yeewi duy ko sëñ bàññi njaay mboolem gëneel yi fam nga ko yaa jara jox yow Bàmba bay summeeku ba dese ay sagar yu bon sangoo ko ku sikki lii laajil sëriñ Alsey Njaay moo jox sëriñ bi ba mu woo ko ci jataay ba mu ñëwee la Bàmba wax ne woon ci woom ndekete kat gone la mag laa ko tegoon ba mu ñëwee la Bàmba wax ci moom ne woon ndekete kat gone la mag laa ko tegoon kenn nga Mbàkke yaa di taaru péy ba jamaalul hadrati di léppi buur ba
jammala lil jamilu tajmilan yuri hajaibal muqrimi za tahayyuri dem nga won jàmm nga ñetti junni at te sàkkagun aadama yaa ko bind kat habaltulaa xooli jël wesar wa salaasa alfin ama moo di lay wa buur yàlla wuy na la njëkk ak sàkku ay junni at yu mat juróom ñaar fukk te sàkkagul aadama yaa ko yàgg dem nga won te li ma wax mooy dëgg ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sabiina alfa sanatin bil xaqi ba yàlla sàkkee géeji bahrul anwaar sàkk ca lépp def ci biir yu doy waar ba woo yeneen bi ne ko naanal ba mu naan ba man ni siggi la ca des ak la mu naan mel ni puso bu tabbi géej la tooy ca ak la ca des yeneen bi far doyal ca yàlla ne Bamba jege sil te dët mu nga naana naan géejam yi yaa ko dët mu bëgg si géemu mel ni déegub noor ndaxam xar-xar ya sax jaan mën na caa defum paxam booba nga umpe waa kaw loo doon Bamba defoo ko kenn xam yaa am lu doon doo kenn yow Mbàkke te kenn it du yow bokkoo ci biir kuréel yi foo jóge ba ñëw sa lépp kee man la ba ci sab toogin sa tong gi nga tong wax ñuy xam leen yow yaa ko wax diggante daa ak say kayit kulliyat yi moo ji sa tunta aqarat yaa bind bi te bind dénn bi bind sa bopp jaar fu sew yaay bàjjo bi yaa wéete wéet yow Bamba yaay càppaacoli tan yaa ngi lay sàbbaal bi tax ak kéeli ñax ya garab yi géej gi ak suuf sépp ñoo ngi di sàbbaal yow la gaa yi jàpp yaa tàllu tàkk taali yaa boyal ko yaa foofu saxal ak ñaxi mbuur yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag ngeen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof